ku ñëw di la sargal di wax que ni natt bi téye nga ko ba mu jeex mais lekk ko ci fukki dërëm lan mooy sa secret. maanaam nit ku nekk da nga koy jàppee sa bopp rek parce que ku nekk ak jikkoom ku nekk ak niñ la yaree ku ñëw rek da nga koy jàppee sa bopp bu indee lu négatif sax da ngay wàccee sa bopp xam ne yaa jiite te ku boot bukki xaj bëw la te oto bi ci kanam la ñuy klaxonné mais bi ci ginnaaw kenn du ko klaxonné loolu moo tax ma mën a composé ñoom ñëpp ba mu egsi fii tey jii ñoom tamit ñu doon ay nit yu baax nit yu respecté seen kàddu aussi sonaluñ ma ci dara ndax boo léegi bu heure bi fekkoon ñu lekk xaalis bi daaw tamit du ma ci mën dara du ma toj wa ilaa su nekkee sama deret may ma bañ a toj tamit damay génnee sama xaalis dugal ko ci mais alhamdulilah. seere ay nit yoo xam ne dañoo am tur yenn saa yi du ñàkk ñu am ay caprice yu ñuy indi fecckat yi fi nekk yëpp dañoo am tur tey jii nga gérer natt bi est-ce que mus nga ci am jàppante ak ñoom wala musul leen. non musuma cee jàppante kenn bu paasee ñu détail ndaw su paasee ku nekk da ngay nekkaat li nga nekkoon quoi. kenn di su indi dara lu compliqué moom wax dëgg fa yàlla. mais natt bi dafa mel ni dégg nañ ci ku mel ni Nabou Leye bokk na ci ku mel ni Fat Sarr bokk na ci tey jii am na sax ñu doon wax naan natt bi moom ci bokkoon na ci ñi ko doon diriger moom Nabou Leye est-ce que loolu da nga koy confirmer. Nabou Leye moo tax natt bi am. ah bon waaw moo tax natt bi am parce que première bi mu ko defee woo nañu ñun ñëpp ne dañoo bëgg a organiser natt Ndeye Niang yow yaay denc xaalis bi ma ne ko ok amul problème. fondé kees këram lañ ko defee ba tey jii may waxanteeg yow nii démb bi ñuy toj xaalis bi dafa ñëw ñu bokk tojandoo ko parce que tamit kenn du la jiital ba pare di la fa kasal defuñu waxuñu lu tax duñ ko woo mu ñëw toog toj natt bi te macha allah tamit mosu cee def nit dellu lu ko naqari loolu tamit aussi ñu ngi ciy sant yàlla baax di ko ci sant moom tamit di ci sant Adja Yacine ak Ndeye Sène bu mi nga xamante ne nii ñoo ñu dooleel Adja Yacine mi ngi nekk ba bitim réew mais terewul appel vidéo am fayul benn yoon noo leen def leen nii def leen naa calcul kaye la jënd. fi mu nekk Espagne kaye la jënd teg di bind parce que loolu moo nekkoon rôle am kon macha allah tey jii ba lépp egsee fii daal alhamdulilah la ñuy wax. donc Nabou Leye moom moo créé natt bi nattu dal ko mu génn ci natt bi est-ce que loolu moo ko génn ci natt bi wala dafa dem ba amatul temps wu gérer natt bi wala coow lee bari woon mu arrêté. non génnul si natt bi xanaa déggoo li ma la wax sànq dama ne la ba démb bi ñuy toj natt bi ñuy toj ñëw na ñu tojandoo ak moom defandoo ak moom lépp tey jii dane woon day ñëw. ma ne ko garaawul toogal bul ñëw mais dane woon day ñëw parce que Nabou Leye dafa war a ñëw quoi parce que nit la quoi day dund du dëgg kuñ tegoon benn place ne la carrément doo génn fii wala doo def lii tamit day métti quoi benn instant nañ ko xool ci suñu bopp rek ñu soutenir ko ba xam ne soutien de famille la dafa am lu bari topp ci ginnaawam mais ma ko naan rek na gën a góorgóorlu rek te doole sant yàlla parce que lii destin la quoi lu waroon a am la jiitu na juddoom moom it mu doon ku ko nangu lool taalibe Serigne Saliou bi Salixaat bi maa ngi koy nuyu bu baax a baax naan la firil xàppil quoi ñu ngi sa ginnaaw pour toujours. ba xaaroo leen ñu ne sabar bi ngeen def da ngeen ko def pour sargal ci Nabou Leye j'en suis sûr suba bu ngeen xëyee di ngeen dégg rumeur yooyu ñu ne sabar ngeen doon def pour sargal Nabou Leye est-ce que pare ngeen. bien sûr dañ ko sargal quoi mais nekkul loo xam ne dañ ko fësal dañ ko sargal bu baax sax di sargalaale as mi nga xam ne moo fi nekkoon di tëggandoo ak xale yi tey ji yàlla def mu dem bitim réew fekkeewul sabar bi te ñoo ko doon mébétandoo kon lim def nii sant yàlla la quoi alhamdulilah ñoo ngi sant ñëpp di sant tamit groupe as tamit bu baax parce que tamit chaque jour ñun ak ñoom musuñu toog benn jour am programme sax dagg ko ne yéen du ma leen tëggal tey amul saa yu leen soxlaa dañuy ñëw. Nabou Leye ngeen di sargal est-ce que dina ñëw ci sabar bi. lu nekk mën na nekk ah. mais wax ngeen ko. déggoo li ma la xanaa moo toj kees gi démb wala déggoo ma. moo toj kees gi démb. te lu nekk mën naa am. kon Nabou Leye mën na à tout moment débarquer ci sabar gi ñëw. déggoo ma dama ne lu ne mën naa am. d'accord Mass allez-y. allez-y waaw allez-y waaw. pardon. Nabou Leye gis nañ benn vidéo bu viral lool ñuy gis mu def ci Snap daal di ciy def benn challenge boo xam ne Wally ak Tarba Mbaye ñoo ko wéy ñu bëri di ko ci critiquer naan c'est pas le moment opportun moom muy génn di def genre vidéo yooyu day mel ne luy naqaral famille Aziz Dabala donc jàpp nga ni vidéo boobu noonu moom lu waroon def la ou pas. mais Nabou Leye nit la quoi dafay dund nit la dafay dund day def li nga xamante ne ni tamit moo ànd ak jamono ji quoi parce que loolu noonu ku ma ko defoon teg ma benn place ne ma doo génn doo def lii doo def laa tamit day metti trop ku nekk xool ko ci sa bopp quoi ku nekk xool ko ci sa bopp nga xam ne soutien de famille la quoi am na lu topp si ginnaawam. ok garaawaloo vidéo yi quoi. non garaawalu ma ko garaawalu ma ci dara wax dëgg yàlla nit la quoi man mii dama yor sama téléphone sinap 1000 sinap kon tamit yoon la moom mu yor téléphone am sinap quoi. mais est-ce que du li Sénégalais di wax moom mooy que ni moog Aziz ñoo doon ànd xaritam la nattu am ci donc mënoon na sax denc boppam ba ci kanam ba justice génne daal di koy setal. bu baax a baax Nabou Leye moo tax ma xam Aziz Dabala
Nabou Leye moo tax ma fréquenté Aziz Dabala mais jaam ak pexeem yàlla ak dogalam ku nekk xool ko ci sa bopp yàlla moo ne woon Aziz nii lay demee mu doon tamit dee bu métti wax fa dëgg yàlla mais kenn xamul yàlla kase moo xam ñun ñi ñëpp kenn xamul yàlla rek moo xam. macha allah alors. dama dégg léegi ci biir waxam mu ne dem moom Nabou Leye ñoo nekkoon. waaw doon defee xaalis. ban état la gisee Nabou Leye ban état d'esprit la Nabou Leye yow jamono ji par rapport ak li Sénégalais yi di xalaat ak di ko mais Nabou Leye ku ko xamoon démb xam ko tey xam nga ne am na stress quoi stressé wu na. parce que àdduna bépp di wax si yow tamit rafetul quoi. dina ko metti en tant que jigéen bu doon góor sax garaawul mais jigéen ñëpp di wax si yow nga ragal la sax génn tamit loolu dafa metti quoi ku nekk xool ko si sa bopp lim yanu nii am na góor yoo xam ne ku leen ko tegoon ba tey dee nañ parce que dafa metti kon gis nga Nabou Leye boo xamante ne nii par rapport ak Nabou Leye. Nabou Leye buy waxtaan la buy kaf di ree wala yow da nga gis si moom stress si kanam. ku ko xool di nga xam ne doomu ndayam dem na di nga ko gis si moom. mi ngi koy sentir ci boppam moom bu baax di nga xam ne doomu ndayam dem na. Aziz Dabala foo ko gisoon da nga gis Nabou Leye ñoom ñaar chaque jour yàlla mooy programme ay programme moom nag moo ko defee nii ñu ngi jaale waa kër Aziz Dabala bu baax parce que ñun ñëpp benn lañ woon ñoo doon nekkandoo kon lii nii tamit mooy loolu daal. sama dernière question mooy mariage bi ñu wax diggante Nabou Leye ak Mbacké Mbacké ndax loolu yow da nga koy dëggal wala. loolu moom dama koy mooy loolu yaa ma gën a. da nga koy dëggal yow. da nga koy dëggal. dëggalu ma ko dama ni. da nga ne Nabou Leye mariage am bi da nga koy dëggal. ma ni nga déglu ma. lan nga wax. ma ni nga déglu ma. ay wax laa lay wax dama ni. loolu Nabou Leye la concerné du man. voilà lan bi nee naa la démb maa ngi Nabou Leye ñoo nekkoon mais leneen la sa des loolu vie privée la du man. kon bandi bébé à tout moment mun nañ xaar Nabou Leye kon. est-ce que lëmbal bi sax bàkkaluñ ko ko. ayca kontaan nañ. merci. mais oui ma jàmbaar nga.
Wally